علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين yàlla xam lu mu namm ci basin boobu ba maasu ko daalikal kitaabu boobule téere Muhammad di jàng muy bii laaray ba dit benn xeeti sikk fii di nekk ci téere bi ndax hudan njubla lil muttaqin ñeel ñi ragal yàlla téere bii sikk nekku ci te am ñu ko weddi sikk ko ñooña la ñuy seet seen mbir téere bi moom sikk nekku ci ki ko sikkal kooka moo am lu ñuy seet ci moom comme lu ma daan wax rek ni benn waay ne man ilimaan ji doyuma ma ne sharia nag yow lay seet sa mbir da ngay wax ne ilimaan ji doyut sharia ndax jam nañ ko ci nangam ak nangam waaye bu doyee sharia ba mu teg ko fi nag bu la doyut léegi yow la ñuy seet sa mbir yaa doyut téere bi it noonu rek la ku mu doyul yow la ñuy seet sa mbir waaye moom yàlla nee na laa rayba fiihi hudan lil muttaqin njub la ñeel ñépp ñu ragal yàlla ci téere bi la ñuy jubee الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون من الذين ñinga xamne yu'minun danañu gëm bil ghaibi ci yu faddu ya ku dee da nga dekki nan lay dekkee xam waaye gëm nga gëm ko rek aljanna am na nu mel xam waaye foog nga gëm ko malaaka am na ndax mas nga koo gis xam waaye foog nga gëm ko alladina yuminuuna bil ghaybi ndax yàlla la ko wax rek nga gëm ko ñooñu ñoo am taqwa dëgg ndax li leen yàlla wax yëpp dañ koy gëm doonte teguñ ci seen bët wala ñu mën ko xam wa yuqimuuna te ñuy taxawal salaata julli julli bokkut ak taxawal julli julli ay jëf la taxawal julli dafa am yeneen yu ko jiitu njëkk am iman njëkk am taqwa def sarti julli laab ci xadas laab ci xabas sutural sa awra jublu qibla jub bay tooñ kooku mooy taxawal julli bokkul ak julli ak boppam nag te yàlla waxut ci téere bi fenn ne julli leen daf naan taxawal leen julli fi mu wax julli leen yépp dana julli leen ci kaw yonent bi sallu alayhi wa sallimu taslima wa yunfiquuna te ñuy dundale mimma ci lenn li nga xam ne razaqnahum wërsëgal nañ leen ko والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون والذين mooy ñi nga xam ne yu'minuuna dinañu gëm bi ma unzila ca la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow wa ma unzila ak la wàcceef na ko min qablika lu la jiitu wa yuqinoona ñuy wóolu bil axira hum ñoom yuqinoona ñuy wóolu dikkuk alaxira ñii laa wax ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun ñëw ulaika ñii mel nii ala hudan yàlla jox na leen garanti na ñoo nekk ci njub min rabbihim bàyyi ko seen borom ulaayika ñooñu humu ñoom al muflixuun ñoo di way texe inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun inna alladina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ sawaun aji yem la alayhim ci ñoom anzartahum waar ngeen leen ama lama tunzirhum wala waaroo leen ñoom daal la yuminuuna dañu gëm ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة
ولهم عذاب عظيم katama linkaañ na kaste na laahu yàlla ala qulubim seen xol yi ba iman du ci dugg wa ala sam'ihim yàlla kaste na seen nopp ya def ca gishaawatu nag muuraay wa ala absaarihim yàlla dëpp na seen gis ya waxu seen bët ya de waaye seen gis ya gishaawatun muuraay ndax bët du gis ci xol lay nekk moo tax ab basar lay wax foofu ak basira waxut al aynu wala hum ñeel na ñooñu kon adabun mbugal moo xam ne azimun aji màggalamu ci metti علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان